xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Mamadou Sy Tounkara di ab journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di ancien conseiller ci régime président Macky Sall yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci lu waa parti bii di Pastef nama daal di toppalu kookee di président Macky Sall ngir daal di koy toppee liñ dippee haute trahison daal di koy àtte ci haute cour de justice ci réewu Sénégal ci li ni mel kii di Mamadou Sy Tounkara ne lu leer ba am moom mooy que ne waa parti bii di Pastef loolee ñu daal di tàmbalee jëmale ko ci président Macky Sall ne dinañ ko daal di amal ne député yooyu nga xam ne li jëntiwuñ ndax li ni mel dina daal di baax ci réewu Sénégal waaw wala déet ne leer ba am moom mooy que ne buñ dugalee projet de loi ngir ñu daal di topp lu kii di président Macky Sall ne li ni mel dinañ ko daal di voté biir assemblée nationale. ne lu leer ba am nag moom mooy que ne kii di président Macky Sall réewu Sénégal amul benn intérêt si mu daal di koy àttee daal di koy tëjlu ci kaso bi. ne lu leer ba am moom mooy que ne ñu daal di oolu président Macky Sall ci réewu Sénégal. ne loolee du def lenn lu daal di delloo réewu Sénégal ca ginnaaw ndax ne li ni mel buy daal di am investisseurs yi opérateurs yi ak partenaires yi nga xam ne ñoom ñoo doon lëkkaloog réewu Sénégal ne ñooñee dañuy continuer di téye seen loxo ndax ne li ni mel mun naa daal di jur ak instabilité ci réewu Sénégal donc ne lu leer ba am moom mooy que ne daal di bàyyi kii di président Macky Sall loolee moom mooy avantage pour réewu Sénégal waaye nee nag sëgëm waa parti bii di Pastef luñ daal di ŋànk dinañ ko daal di dagg par la force ci réewu Sénégal ne ñooñee dinañ jéem a andi président Macky Sall daal di koy àtte ci réewu Sénégal te ne mbir moomee du am lu ko gën a daal di bon pour réewu Sénégal ak histoire am. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.